Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey ñoo fi ñëw nar a wax ci cas Benjamin Mendy muy joueur international sénégalais doon football équipe nationale France ak Manchester City. Gannaaw ay at ñaari at lu tollu ñaari at ay xale yu jigéen tuumaaloon ko ne Benjamin Mendy daf leen doon sàkku carrière footballam yàqu mënatul football ñu tëjoon ko ci prison. démb tribunal àtte na ko ne li nga ko doon tuumaal lépp dara amu ci seetal ko ba mu set wécc alhamdulillahi rabbil alamin moo nekkoon ay kàddu yi nga xam ne nii Benjamin Mendy yëkkati na ko. mais maa ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. So he can begin rebuilding his life. And football fans around the world just would like to hear a few words from you about how you feel. Alhamdulillah. Ben, well. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo mu doon vidéo bu triste benn kàddu kese la Benjamin Mendy yëkkati bi mu génnee ci tribunal bi gannaaw bi ko tribunal bi setalee ci tuuma yi nga xam ne nii 7 xale yu jigéen doon nañ ko tuumaal ne Benjamin Mendy daf leen sàkku ñu tëj ko ci 2 ans de prison. carrière footballam yàqu ndax ku nekk xam ne Benjamin Mendy titulaire la woon ci équipe bu France nekkoon titulaire ci Manchester City coupe yu nekk mu gagné ko nekkoon ci digg dooleem nekk ci digg carrière am ñu tuumaal ko tuumaal yi nga xam ne nii ay tuumaal yu ñaaw la te dara nekku ci woon dëgg. léegi nag gannaaw biñ ko génnewee Benjamin Mendy yan kàddu la yëkkati alhamdulillah lan lañ mën a jàngatee ci lii muy sant yàlla. ci lépp li nga xam ne nii nattu la muy nattu bu wàcc ci yow sant yàlla ci bépp bànneex bi nga xam ne nii suñu borom wàccee na ko ci yow ndax des fois suñu borom daf lay nattu ay nattu yi nga xam ne nii dafa bëgg di xool yow sa gëm-gëm. mais nag lan lañ mën a jàngatee en plus ci histoire bi nii ndax c'est pas la première fois ñu gis ay joueurs international ñu leen ñi jiiñ ay viol ndax bu yàggul rek Neymar gisoon nañ ko ñu jiiñoon ko fi viol même Karim Benzema jiiñoon nañ ko fi viol. tey jii nii Benjamin Mendy mu nekkoon ci digg carrière am ñu jiñ ko viol mu toog 2 ans yi nga xam ne nii mu ngi nekk ci prison bi di jaabante tribunal carrière am yàqu ci ay mbokkam won ko ci ginnaaw équipe am club yi nga xam ne nii doon na ko jouer ak équipe de France mënatu fa jouer instant yi tey jii nii bi nga xamee ne seetal nañ deram amul lu muy wax mu dul alhamdulillah delloo lépp ci loxoy yàlla. ndax tey jii nii boo leen xoolee. àdduna bi man jàpp naa ne jigéen mooy tardeel góor yëpp jigéen mooy tardeel képp ki nga xam ne nii mu ngi ci yoon rek bëgg a dem ndax dañuy wax ne moytul ma pexey jigéen du jigéen yëpp nag ndax boo leen xoolee bu yàggul rek Hakimi ak jabaram histoire bi nan la demee woon dañ doon sëy ñu dem ba ci biir jabaru Hakimi di ñaan divorce pour lan pour mën a jël alalu Hakimi lépp ci alal lañ koy tënk. Hakimi ne ko waaw accepté nañ ñu dem divorce bi ñu demee tribunal ba divorce ku jigéen ki foogoon na ne dañuy xaaj xaalisu Hakimi jox ko ba ñu demee ba xool ci compte Hakimi dañoo gis na ne Hakimi yorul dara xaalisam bi yëpp daf ko def ci compte yaayam mu doon li nga xam ne nii histoire bu am solo la mën nañ ci jàngatee lu bari. kon tey jii ni Benjamin Mendy li nga xam ne nii ay jigéen teg nañ ko ñu ngi xaar nag yoon mu def liggéeyam te jàpp nañ ne yoon dina def liggéeyam ndax nit ki nga xam ne nii yow 2 ans toog na ko géewatul benn match mënatul gérer ci club am mënatul gérer ci équipe nationale am nga yàqal ko deram yàqu benn club instant yi nii pour mu relancer waat carrière am dina jafe lool ndax lan deram yàqu na ndax ku nekk gis nañ ne propagande bi nga xam ne nii médias yi doon nañ ko ci def ndax lan nit ku ñuul la ñu nekkoon di yàq deram di ko tuumaal di ko wax ay wax yu bon. tey jii nii suñu borom setal na ko ba mu set wécc jàngat bi ñu war a def nag ci lépp li nga xam ne nii moo xew ci histoire Benjamin Mendy mooy lan tey jii nii nit ki mën nañ la tuumaal tëj la prison boo amul ndimbalu yàlla dëgg-dëgg wala nga nekk ci réew yi nga xam ne nii ay réew yu développé la boo kon da ngay dee ci kaso bi. tey boo demee Sénégal wala nga dem ci yeneen réew yi ñaata innocent ñoo nekk ci prison yi ñi nga xam ne nii defuñu dara ñaata histoire lañ dégg ci ay nit yi nga xam ne nii jigéen moo leen tuumaal viol te lim leen di tuumaal dara du ci dëgg ndax tey jii nii mën nga sekk ak jigéen mu dem police ne kii kat daf ma doon violé ngeen dem police yóbbu leen hôpital ñu def ay analyse def ay prélèvement bi ñu xoolee ñu ne yéen ñaar sëy ngeen te amaana bi ngeen koy sekk moom daf cee d'accordoon mais tey jii nii ko ñëw fooy setee tey jii nii ñaata la nit iri góor ci biir këram jékki-jékki rek yuuxu waa koñ bi ñëw
police jël ko yóbbu ko ñu ne daf ko doon sàkku. ñaata carrière doomu aadama ñoo ci yàqu, ñaata avenir doomu aadama ñoo yàqu ci li nga xam ne nii mooy ci ay wàllu tuumaal viol. tey jii nii nag loolu dafay gée ci nit ki nga xam ne nii moom lañ tuumaal loolu noonu. mais alhamdulilah gannaaw ba Benjamin Mendy doon na nit ki nga xam ne nii nit ku ñu xam la, nit ku siiw, nekkoon ci digg carrière am, doon jouer titulaire ci équipe de France, doon jouer titulaire ci Manchester City di gagné coupe yëpp. mais bu nekkoon na ne nekkul nit ku ñu xam wala mu nekk ci mauvais endroit, wallahi hazim ca prison ba lay deewee. nañ nag respecté góor yi, respecté jigéen yi, mais nag képp ki nga xam ne nii boroom kàddu nga, képp ki nga xam ne nii yàlla may na la ndombal tànk, buñ lay daaneel fu ñu lay jaaree ci jigéen. mais nag j'espère que ne jigéen yi nga xam ne nii ñoo ko tuumaal bu rëy bii nii ba yàq carrière am, ba yàq avenir am, ba yàq santé mentale am. ndax tey jii nii dafa doon nit ku dëgër rek, bu nekkoon nit ku faible ay saa yi nii dof na bu yàgg. nit jigéen yooyu noonu dinañ leen topp ba fa yoon nekkee benn yoon, dina def liggéey ñu tëj leen 2 ans yi nga xam ne nii yàqal nañ ko ci carrière am. amaana mënuñu ko fay ndax xaalis bu mu doon gañe rek jigéen yooyu noonu yoruñu ko. te jigéen yooyu noonu lan moo waraloon seen tuumaal bi nga xam ne ni tuumaal nañ ko, lan moo nekkoon seen objectif, muy jël xaalisu Benjamin Mendy. kon tey jii nii dinañ ko fay ay daanam, fay ko carrière am bi nga xam ne ni yàq nañ ko ak 2 ans yi nga xam ne ni toog na ko. mu doon li nga xam ne nii nag j'espère que ne Benjamin Mendy du leen baal, j'espère que ne dina leen topp bu baax a baax. di ko wax nag frère, ñu ngi sa ginnaaw, li la dal nii metti na lool, mais nag yàlla leeral na lépp te incha allah espérons bien que ne di nga reveniraat ci forme yu gën a baax. dañuy wax nag joueur international yi, même nit lambda war nga mën a jàngee ci histoire bi nii ne boo nekkee ci àdduna da ngay moytu. ndax gis nañ ko ci diggante président Ousmane Sonko ak Adji Sarr, gannaaw bi ñu ko tuumaalee dem ba li nga xam ne nii ñu ngi ko doon tuumaal dara ci dëgg, ay bakkan rocci, dem ba di ko toppee corruption à la jeunesse, mu doon li nga xam ne nii lépp ci ay caaxaar lañ ko teg. mais teewul Europe du Afrique, ndax bu nekkoon Europe la kon tey jii nii président Ousmane Sonko setal nañ deram bu yàgg. mais tey jii nii dem nañ ba xam ne ne liñ ko doon tuumaal amul, ñu koy toppee corruption à la jeunesse. kon tey jii nii histoire se répète. Adji Sarr mu ngi ci àdduna bi yëpp, àdduna bi fépp foo munti dem di nga fa gis ay jigéen yi nga xam ne nii ay jigéen yu bon leen, ay jigéen yi nga xam ne nii dañoo mel ne Adji Sarr. di wax góor yi nag nañ leen moytu bu baax a baax ndax tey jii nii képp ki nga xam ne nii tardé nga rek ci àdduna, jigéen ju bon moo la tardeel. ndax jigéen mooy xool nit ki nga xam ne nii dafa am alal wala nit ki nga xam ne nii dafa nekk ci yoon, mu jéem ko tardeel. même buñ la bëggee daaneel sax ci jigéen la ñuy jaaree. te ndeysaan jigéen ñi ñooy suñu yaay, jigéen ñi ñooy suñu jabar, jigéen ñi ñooy suñuy sœur di suñuy mag. mais àdduna bi bu ñu bëggee daaneel am mbër rek ci jigéen lañ koy jaarale. sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon, di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo. jërë ngeen jëf.